asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne bi di Sama Xalaat TV ñu ngi leen ziar baax di leen remercier ci suivre bi ngeen di suivre vidéo yi di leen demande tam ku ci seetaan vidéo rek nga jàpp ni am na koo xam ne war na ko mën a jëriñ bul hésiter partager ko voilà même sax bu fekkee ni sa xamoo kenn ku muy jëriñ mais am nga yeneen compte ci yeneen réseau yi mun nga ko fa partager du ñàkk kenn gis ko foo xam ni am na feebar bi nga xam ni li ñuy wax concerné na ko mu mën cee jëriñu bu ko defee yow mi ko partage nga am ci yow voilà comme ni ñu professeur amee yiw te loolu jarul xeeb def lu baax jarul xeeb ñu leen di fàttali ñu ngi dalal professeur Ousmane Ndiaye professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu ngi lay fay sëñ Pape Mor Lo vidéo tay bi nag huile essentielle bi ñu bëgg a waxtaane maanaam arbre à thé la waaw muy lu jëm ci garabu warga voilà léegi huile essentielle boobu lañ bëgg a xam ay njëriñam ci wàllum wér-gu-yaramu doomu aadama yi. d'accord waaw sëñ Pape mu nekk huile essentielle boo xamante ni arbre à thé bëri na njariñ parce que dafa nekk antibactérienne. maanaam day lutter contre les bactéries. waaw nekk anti infection. waaw baax loo xam ne pour les infections baax na ci. mais aussi antiviral. mooy tout ce qui est virus. ak yu demee noonu baax na ci. donc day renforcer le système immunitaire. nit ki bu koy jël daf koy renforcer bu baax a baax. donc day protéger la peau. maanaam deru yaram bi. daf koy protéger contre le soleil surtout. ñi nga xamante ni surtout dañuy amee ay acné muy picc kanam ak yu demee noonu. wala ñi nga xamante ni dañuy sofe. parfois moom it baax na ci. ni wala ñuy am ay douleur dentaire. maanaam mettitu bëñ. wala ñuy faral di soj lu bari. parfois ñoom it tamit garab googu baax na ci ñoom. ñi nga xamante ni dañuy sëqat. moom it baax na ci ñoom. ñi nga xam ne dañuy amee bakkan yoo xamante ni day xel yi ndox toujours. maanaam ndox mi foo ko fekkee day wadd daal ci seen bakkan yi. waaw xam naa ne saju ndëkkaale sax am nañu ko mën a tuddee saju ndëkkaale wala yu demee noonu. ñoom it baax na ci ñoom. ñi nga xam ne dañuy amee problème mu bronchite. aussi baax na ci ñoom. ñi nga xam ne dañuy amee li ñuy wax sinusite. muy yaaf. huile essentielle boobu baax na ci ñoom. baax na ci ñoom. ñi nga xam ne dañu amee brûlure muy lakk-lakk. moom it baax na ci ñoom. ñi nga xam ne dañu amee li ñuy wax infection buccale. nga xam ne problème mu gémmiñ seen bëñ gémmiñ gi day am infection wala yu demee noonu wala ay taab ak yooyu. baax na ci ñoom. infection urinaire. ñi koy am aussi baax na ci ñoom nga xam ne dañu am jafe-jafe sëy. wala ñu am jafe-jafe tuur ndox. wala ñu am li kyste wala avortement. wala myome. wala trompe bouchée. yooyu yëpp huile essentielle arbre à thé bi baax na ci ñoom. ñi nga xamante ni dañuy amee seen bopp yi day amee li ñuy wax karaw guy ruus wala karaw guy dagg. wala yu am yenn feebar yi ñuy wax teeñ wala gaal ak yu demee noonu. genre microbe yooyu. baax na ci ñoom. ñi nga xam dañuy amee saan. ñuy wax les vers intestinaux. moom it baax na ci ñoom. ñi nga xam dañuy amee maux de ventre ay biir buy metti ñoom it baax na ci ñoom. donc mu nekk garab goo xam ne kon yooyu yëpp. mën na ko saafara. d'accord moom arbre à thé. macha allah. kon xam naa nga fàttali nit ñi utilisation. waaw utilisation waaw moom nag day nekk dafa bokk ci huile essentielle yi nga xam ni. nit ki war ko def utilisation bu yàgg. maanaam durée prolongée dañ ko ci tere maanaam bu méttee une semaine. mën nga arrêté wala 10 jours maximum mën nga arrêté. d'accord noppaluwaat quelques jours doog reprendre at moom noonu la mooy bëgguñu nit ki di ko jël continue toujours. moom loolu ci kii yam la bokk. d'accord bokk na ci tamit comme ni ñu ko waxee rek ci huile essentielle ni ñu koy utiliser kenn du ko utiliser moom kese. dañ koy diluer. maanaam da ngay wut sa ndox. def ko ci. wala nga wut def ci quelques gouttes quelques toq ay toq. wala nga wut suukar. toqal ko ci naan ko. wala sa lem. wala sa meew. wala sa fonde wala sa kenkeliba yaa xam. wala sa ataaya. nga def ko ci naan ko. d'accord mais kenn du ko utiliser moom kese. su fekkee nit ki daf koy maase wu tamit la même chose. ngay wut beneen huile végétale. huile d'olive wala huile de tournesol wala huile de sump. wala huile de yaa xool daal sa huile bu la neex. waaw nga jaxase ko ak moom di ko maase woo. d'accord donc huile essentielle tamit daan nañu wax ni xale bu ndaw duñ ko jël. les femmes enceintes aussi duñ ko jël. waaw d'accord loolu c'est clair mooy rappel yi daal. incha allah kon am na ci solo nit ñi bàyyi ko xel. parce que tamit garabu nga garaboo ni ñu ko recommandé. parce que dosage c'est très important. ci lépp lu doomu aadama di def waaw dosage dafa am solo ci lekk.
daa am solo ci naan daa am solo ci faju lu si nekk rek boo defee overdose dose bu ëpp day am jafe-jafe voilà jafe-jafe lay indi voilà jafe-jafe li ñaan boobu waa olof naan saafara bu jur jàngoro loolu lay jur kon loolu ñu ciy bàyyi xel kon professeur bi bàyyi la nga tàggatoo ba semaine prochaine merci sëñ ba Pape safrla semaine prochaine non des na benn vidéo aussi économie waaw war a dugg suba muy économie waaw insha allah donc sëñ Pape ñu ngi lay jaajëfale aussi ci kii leer na macha allah di nuyu leen di nuyu mbokk téléspectateurs yëpp di leen joxaat dig daje ci vidéo prochaine bi ci wàllu économie ci wàllu garabu tey insha allah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ana ñi bëgg seen doom jàng alquran ju sell lool waaye itam ànd ko yarub lislaam bu wér lool daaray alquran yi nii ji wuyoo daaray Serigne Modou Gueye Pire nekkoon jàngalekatub alquran bu ñu ràññee woon lool waaye itam njiitu daara ji ji wuyoo ci ki nga xam ne moom moo di docteur Ousmane Ndiaye nekk itam ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal moo waral itam mu taxawal daara joo xam ne nag dafa fas yéene jàngal gone yi waaye itam yar leen ci diine ak lislaam mu nekk itam daaray alquran joo xam ne daaray internat la maanaam gone yi dañuy nekk ci ay conditions yu baax maanaam daaray moderne nag boo leen ko déggee mu di daara joo xam ne gone yi dañuy nekk ci ay bonnes conditions waaye itam di lekk bu baax ci noone itam am nekkuwaay bu baax boo xam ne dañ leen di toppatoo lépp loo xam ne soxla nañu ko waaye itam ngir ñu mën a jàng alquran ju sell lool te wér loolu itam waral docteur Ousmane Ndiaye di xam la ne classe bu nekk 20 personnes rek lay daal di jër ngir gone yi mën a nekk ci ay bonnes conditions ñoo ko déggandoo daw leen gaaw yóbbu seeni doom ñu jàngal leen alquran ju sell lool te wér waaye itam di leen xamal ni képp koo xam ne itam bëgg nga sa doom jàng boo ñëwee da ngay daal di def sa inscription 75 000 francs waaye itam képp koo xam ni bëgg ngaa def mensualité 50 000 francs rek ngay daal di joxe ngir sa doom mën a jàng alquran ju sell lool te wér képp koo xam ne nag bëgg ngaa jokkoo ak ñoom wooteel ci 77 536 83 85 di leen xamal ne itam daaray Serigne Modou Gueye Pire dina daal di taxaw bépp dongo boo xam ne nag amee nga jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram maanaam ci mpaj di leen xamal itam daaray alquran ji nag ma nga nekkee foofee ca Ñàkkuraan foofee ca kër Ousmane Ndiaye